alors mu ngi dox. tey Ndiab Baye Darou ngeen. waaw mais maa ngi seer booy. jëmi ci loo ne. Ndiabal. mbaa mu ngi dox. Ndiabal. mbaa lépp jàmm nooñu. waaye maa sonn. mais namu naa la. maa ngi sant bu baax booy maa ngi sant. tey da ngaa fekk si Faramareen bi te ngéej de. waaw dañu ñëw ànd ak la TFM. dañuy ñëw ànd ak la TFM donc. direct la. waaw dañ ko def en direct. mais waaw ba nga dugg see gis nga public bi nekk si biti. ah. sa njaboot gi ngeen rek la wala njaboot gi. bàyyi leen njaboot Aba dugg si. dugg si Aba njaboot gi dugg si leen. sama waa kër laa àndal de. mi ngi noonu waa léegi dugg si ñu dem mu mel ne waa léegi dugg si macha allah waa léegi dugg si kenn mosut a gis cortège mel noonu tonton Médoune tey waa daa changé oto de oto bi ñëpp doon xaar dugg si beneen oto la dugg man ko oto bi ñëpp doon xaar tey waa dugg si beneen oto la dugg kenn mosul gis lii di jamais vu man ko oto bi nag xamaguma la man mënuguma xoolee fi mu ne nii dana waar taxawal ci kanam ne jëlal ma waal taxawal ci kanam jëlal ma waal yi taxawal ci kanam kaay nii waa léegi noonu su ma juumul ci biir oto bi dafa mel ne ki ma àndal est-ce que du papam Sami Thioune ma ne ko est-ce que ki ma àndal du Sami Thioune mi ngi noonu ànd ak estafam bu am doole moytul defal nii jéggil ñëwal topp ma kenn mës ta gis lii non fi mu ne nii tënkee jaxasoo na ma ne ko tënkee jaxasoo na 15 ngay réglé circulation ba ma ne ko 15 ngay réglé circulation ba ñaa génn na ñaa sinapooru Waly génn si na ñu ko ñaa génn si na ñëwal Waly ngi dugg si Waly ngi dugg si kenn mës ta gis loolu kenn mësul gis loolu dara war tonton Médoune affaire fi ne nii daa ala daw me ma ne ko affaire daa ala daw me kenn mësul gis loolu boobu dugg si gis nga noonu niñ ko escorté sécurité yaa ngi noonu gis nga niñ escorté Waly ma ne ko sécurité yaa ngi wax Waly ngi dugg si macha allah gis ngeen noonu waa nag ku ne Waly Seck ni Ndiogu Mbaye gis ngeen noonu Ndiogu Mbaye ngi noonu taxaw ci wetam 15 ngi noonu nga xamante ne moom it si ñu gën a jege wàlla bokk Ndiogu Mbaye ngi noonu Ndiogu la wax. sant. Ndiogu nga ni. sant rek. Ndiogu Mbaye nga ni. sant rek. Aïcha mi ngi noonu Ndiogu Mbaye ndeysaan dégg nga loolu équipe technique bu Waly baa ngi taxaw macha allah ndeysaan ci oto bi maa ngi ciy gis nga xamante ne nag mooy Lamine Naar Magam nga xamante ne récemment rek mi ngi koy présenté Sénégalais yi ndeysaan keroog mu def lu doy waar fële sa Radisson macha allah di mag ci Waly Seck gis nga ki nga xamante ne Waly Seck mooy Waly Seck yegsi na le phénomène yegsi na Waly Seck yegsi na. mais waa li nga sañ ko tey lii lan la. waa léegi nii. moytu leen sonn si madame. bàyyi ko bu liggéey ba pare. nanga madame. daf leen nanga rek. mais tey lii lan la li nga sañ seen lii lan la. dara jaxas la sama doom a ngi nii waay. tey loo nar tey. waaw waxtaanee ko dañ koy waxtaanee rek xam nga affaire yi moom kaf la waaw ñu waxtaanee ko rek incha allah. d'accord waaw tey waxtaan la daal. waaw waxtaanee ko rek nga def déguisé. waaw. d'accord waaw kontaan naa. nuyu naa la papa. waa Jami maa ngi lay charré s'il vous plaît cher doo leen may ñu pare tranquillement maa ngi lay ziare Maria Sine. lay ziar bu baax a baax ñu ngi lay màggal bu baax a baax di ziar waa Seneweb ñii ma fi fekk ñëpp waa Improd ak na waate waaw nangu naa d'accord mu mel ne tey ful bu immense nga fekk fi nga xamante ne mooy buntu stade Ngalandou Diouf mu mel ne lépp luy doomu Bargny lépp luy waa Tëngéej ak li ko wër tey ñëpp a génn wuy si la. alhamdulilah
ñu ngi koy sant yàlla di ko sant soppe yi di ko sant soppe yi ñu déplacé wu ñëw ñu ngi leen koy sant bu baax a baax am nañ ci contentement vraiment waaw. mais c'est évident. nga daal di wàcc. c'est encore le chanteur du peuple. encore le chanteur du peuple. Ouais. le Gëndal boy. maa la wax lii. le Faramareen. maa la wax lii. mu mel ne tey Tëngéej gépp a takku lébu yi génn nañ jooyeeg yi nga xamante ne moom la ñu utiliser si gaal yëpp génn nañ ñoom nee dañuy supporter. waaw mais nangu naa parce que ku ne xam na ni ñoom dañu bëgg culture et civilisation nag ci fii la njëkkee nag Tëngéej la njëkkee nag waaw. mais Waly Tëngéej bu melee nii tey Kaolack nan la war a mel. waaw ñu xool Kaolack moom bu ñu yàlla maye gudd fan ak wér ñu fekkee ko tal ko incha allah. dinaa ko def doom. lan ngay may fan si. waaw léegi spectacle son et lumière rek xam nga bii sax nii nu mu demee la sax nii mais Kaolack dama bëgg indi beneen aspect beneen dëkk def ko ci biir stade bi. d'accord mais ñëpp nee nañ tey Amady Ngoye Aram Mbaye bi dañuy xaar. waaw kooku ji ñaax Demba daal di ma si door ji ñaax kooku mooy suma yaay suma xarit Dior Diagne waaw kon maa la koy njël yow loo bëgg yàlla jàmm. jeex na la nga waajal merci beaucoup. ba tey ni ma la ko waxee woon tubaarikàlla booy dugg ci kër nag da ngay jaar li nga xamante ne mooy buntu ba kenn du dugg fi nga xamante ne mooy Tëngéej jàpp Bargny te waxoo ki nga xamante ne mooy Amaneex nga xam ne mooy mbëru lébu yi noo def borom États-Unis waaw ñu ngi lay fay yaay booy di la wax ñu ngi sant yàlla bu baax julli Seydina Mouhamed di sant suñu ñaar waajur di sant waa Tëngéej ñun amuñu lenn lu Rufisque daal donc loolu moo waral tey suñu teewaay daal ndax Tëngéej rek moo ñu intéressé waa États-Unis ñu ngi fa sant yàlla bu baax. ba nga jógee États-Unis ba tey mu mel ne gisuñu la sax seeni programme yi mais tey Waly daa dugg si Tëngéej ngeen wan ko ne yéen ibbil ngeen ko seeni loxo gàttandu ko biir Tëngéej. waaw non xam Tëngéej lañ am ñu amuñu lenn lu Tëngéej donc Waly bu ñëwee Tëngéej li ñu war mooy ñu teeru ko non si doomu dëkk bi la daal te Tëngéej rawatina mu ñëw Rufisque fii ñun noo ko moom suñuy maam ak a bay tey ba mu ñor ba kenn doomu jaamu mën fi dugg kon ku fi mu ñëw rek dañ koy war a yaatal Waly ñëw na fi dañ koy yaatal keneen bu fi ñëwee tamit dañ koy yaatal surtout ñu doon ay sportif doon drapeau Tëngéej tey Waly bu fi ñëwee li ñu war bu ñu yoroon milliard dañ ko koy jox ngir tey moom moo ñu sagal loolu mooy àddina quoi. mais maa ngi lay ñaanal yàlla na yàlla jubbaale sa borom kër nga xam ne sëy mooy jaamu yàlla la jëkkër sang la yàlla may na njaboot gu barke ci barke Seydina. mais jël nga avance wala jël nga avance. non jël naa avance maa rak rose mais amaguma date mais ñu ngi may wax waxi saa kees mais je suis prêt mais da ngay jaar. tu es prêt waxuma loolu dama ne mais combat suba bi sa gis-gis ci combat bi nga xamante ne mooy combat wu suba bi diggante Siteu ak Papa Sow ak combat bi ci topp nga xam ne mooy diggante Boy Niang ak Tapha Tine ban jàngat nga ci am. bon bi may njëkkee mooy Tapha Tine waxoon naa si fan yële passé ak Boy Niang combat bu garaaw la nag mais ku gën a gaaw rek yaa moom ndam. combat technique la nag. waaw ku gën a gaaw mais bu woon Boy Niang dinaa ko dawloo tuut xool faay avant may dem si kawam liir ko ba pare Tapha Tine bu na périt na wàcc tànkam toog si tànkam ndax yàgg dañ koy dóor daw jël ko si suuf te daloon na ko si Ama Baldé kon bii bu ñëwee war na mën a changer tic tac beneen bi encore une fois muy Siteu Papa Sow ndaam la Siteu njool la Siteu li ko war yëpp mooy toog si tànkam coup bu ñëw na nga ko encaissé déggoo ma de. mën nañ ci xaar surprise. combat Papa Sow Siteu bon Papa dina ñëw appel gauche mais Siteu ak chaque instant na toog si tànkam ndax appel gauche bi bu appel bi jeexee rek si suuf la jëm te day ñëw bëri kon Siteu li ko war mooy ñi ko ëmb estafam dañ ko wax mu toog si tànkam na toog si tànkam xam ne mbër kaamil lay bëreel te mu maytu ñuy jaar si ay falaam na tëj lépp ferme ko taxaw dëggu nag xam na combat bi dama ko bëgg teg sama bakkan man ñoo conseil loolu laa koy conseil. kontaan naa ñoo far yow. thank you. am na mi ngi noonu tubaarikaal gis nga ko noonu tubaarikaal ma taxawoon ndax xale Ballago Boys ñu ànd seen sécurité xale sécurité leen laal tey sécurité bi laay njëkkee. laal de mais lii dafa rafet lii xool dafa neex kenn du Papa Waly moom rek a mën lee heure bu xewlee ñëpp xam ne moom xewle ko waa te moom suñu papa la ñun duñ xama ñun daal koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér parce que Seydina Mohamed si ay dëgg yàlla bàyyi ko fi bàyyi fi njabootam bàyyi fi soxnaam bàyyi fi ñëpp
barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. kontaan naa. Alaaji Codé. waaw sunu yaay booy ngi nii Jami Gueye. yow salaamaaleykum waa Sénégal ndax Jami bu ñu introduire dañuy kontaan dañuy am fierté ñun artistes yi ndax kii dafa am lu mu def si aar bi bëggal ñëpp yéene ñëpp jàmm papa loo xam si Jamil. non Jami Gueye yaay faal la te da koo wane ñëpp ko xamal lu baax ñu buñ ko gisee sax dañuy kontaan bëgg ñu teg ñu fu kawe yàgg ñoo solol nag yàgg ñoo solol ay bagage yóbbu ñu ba këram loolu du tay démb la Jami duñ fàtte loolu nga sañcal lu rafet. mais papa tey da nga laal lu stylé dafa stylé. loolu ci mbir laa ko tuddee ci mbir. li may lan ci mbir. waaw ana càmbar yow. dama ko fàtte kër ga. càmbar daa woon waaw ana Fallou. mais Fallou dama koy yónni Sandis fa la ne. ki gën a yebaate Sénégal moo yegg si muy petit bu borom France petit yegg si soyez la bienvenue. mag seen mag moo leen dalal baa nag. mbokkum ndeyum Thierno Mbuub neex a fekk France. sama waa joo xam te ne ndeysaan tukki taxul mu fàtte démb fàttewul ay nitam fàttewul ay xaritam fàttewul ay nawleem ah. jal mbu. ay waay sama xarit laa gis sama seex. xoolal kii nu mu nduróowee Jami Gueye. papa yegsil papa bu jabaay dugal papa bu jabaay. tey nag sunu papa dafa ñëw nag kii ginnaaw yàlla mun naa ni France kii moo fa njëkk a tëgg sabar ci tambour major yëpp à part moom papa Jare Ndiaye ak père As Mbaye ak père Assane Mbaye ñii ñoo xàll yoon bi biir France nag barke maam Cheikh Rafal père ñëwal. papa bu nuyu naa la Ndiaye. fay naa la yow yaay kan. maa Jami Gueye madame Diouf. Jali Gueye. waaw Seydou Medine Diouf maa ngi nii taxaw. Jawar Madoune. Madoune de moom sama doom la sama rakk la sama jarbaat la. kontaan naa. maa nekk sur le terrain comme que maay directrice bi. oui maa doxal tey. kontaan naa donc mbir mi daal Waly moom yal na ko yàlla dafa cat rek. amiin papa. yal na ko yàlla dafa cat yokk ay fanam mu sut bàyyam fan ndax moom daal vraiment toor fakal la daal toor fakal la toi mbir yi moom dèjà neex na te moom ñëwagul moom sax ñëwagul toi daa dafa leen affaire fi leen nii même su fi yemoon léegi sax nit ñi kontaan nañu waaw dafay loo xam ne nag li Olof Njaay di wax ne taal bu yàlla taal sant si mata gën fay ko te ku bëgg a laax géej billaahi da nga jël sànqal yi nekk si àdduna bi yëpp te sa lax du tooy sa lax du tooy du far barke Mohamed laax géej sa sankal dina diga dig sa suuf tala ngay laax du baax waaw sala jonkolong sa gena koli modi sila ngook jën bu mag du ngelawal gaynde bu bo fee bokk fa te boo ko laalee dee xam naa ne doo ko laal moo Waly ku koy laal ker yeggalal loolu Waly ku koy laal papa la wax si loolu nga ne ko. ma ni moom kenn ko laal ndax fi ñu ko téye la te tamit mu nangu tamit téye boobu toog si peggu ndeyam toog tamit si ay peggu ay baayam donc kooku du neex a laal kii neex a laal mooy ki nga xam ne foo tourné gis ko waaw kii neex a laal. ba nga dugg see Tëngéej tey gis mbooloo bi fi nekk ful bu immense bu doy waar lu mu la def. kontaan rek ba ndax wóor na yàlla billaay bi ma ñëwee ba léegi ça fait presque 3 mois xam nga 4 mois maa ngi fi maa ngi doon ñëw concert donc maam Cheikh tamit nekk sama jarbaat nekk sama doom moo tax waaw muy xale bu baax te jëriñ ngoone production maam Cheikh mi ko jiite di xale bu baax mën a def ak Waly ndax ñoom ñaar dañoo tolloo bokk jukko bokk façon bokk àddina donc moo tax bi xalaatee lii Waly tegu si benn baat noo ko jéeri man Tëngéej lu ñu soxla buñ ma soxla woon chaque jour ma ñëw fa chaque jour loolu la Waly tontu maam Cheikh Mbaye jëriñ ngoone tamit moom tamit en personne ne man tamit ma sañoon fépp may organiser chaque weer ma organiser Tëngéej donc xam naa nag ñoom ñaar ñooñu am na lu leen waa Tëngéej defal wala am na ñoom lu ñu bëgg a Tëngéej. papa da nga dem le 11. incha allah waaw. papa da nga dem Gambie. laay man la waxuma la Gambie fépp lay dem. réew mi yëngu na. man fépp lay dem. c'est la ngéwél la barke maam Thierno jërë ngeen jëf. kontaan nañu. Alaaji Petit Mbow borom France. waaw mais Jami Gueye sama seex sama xarit. mais doo wóol Tafa ñi ngi mu ñëw bokk jotaay bi. waaw war na see mën a bokk nag moom mun naa ni Olof Njaay nee na xewle gis say mbokk di bari kopp rafet kii Tafa ñi ngi mi ngeen gis xam nga damay sawar ci moom yow mi ak man ak Thierno Pikine ñu doon ànd ñun ñëpp barke maam Cheikh Rafal muy ànd ak Tafa Jaxate billaay mu njaboote ñëpp ak libaas
mu doon lu nice mu di ko def ci aar bi di jàppale jeunes yi yàgg a bëgg artistes yi nag bëgguñu ñun ñii ak solo moom mën naa ne moo jeexal xaalisam bi mais dinaa la jox amul problème indi naa xaalis bari du jeex Jami ñëwal foo jëm loo nar ci concert waaye te da ngay baatare wala da ngay prier waaw xam nga man ak Waly du ay baatare ndax taalibe Cheikh Ibrahima Fall la del baatare petit non du ay baatare xam nga booy baatare ku la da ngay xaw a sonn da du jeex na du jeex barki Cheikh Fall ndax parce que yàlla suñu borom moo ko fi teg te da ngay nangu man nag li nekk ci man suñu borom moo ko def damay def sama waar mu def waaram waaye man dama bëgg jeune buy liggéey gëm sa bopp comme ni nga mel yow artistes yi li muy rëy bokk nga si artistes yi gën a gëm seen bopp bokk na si artistes yi nga xam ne dama koo respecté dama koo nawloo barki Cheikh Ibrahima Fall man artiste laa te fu ne lay dem fu ne lay yëngu gis naa lu ne dara jaaxaloon waaye kii daa mos a téye boppam moom mi Jami Gueye mi dama ko koy seedal ànd nañ fu ne dem nañ fu ne lu mu guddi lu mu la dem day fëgg seen kër dëggu man nag loolu laa la nawee barki Cheikh Fall ca kaw ca kanam waaw fii nga teg sa tànk loolu la bu la fa kenn yàqal yow sëy bi yow sëyal madame Diouf monsieur Diouf du la seetaan nga fi ñaaw xolal fulal na ma lëndëm si biir xolam fala la dugal xolal ñam na sa samedi ñam na sa dimanche nee na yawa ko fàllu xolo ko fekk ndox ci sa yoonu tool nga di ko toxal di nga yàq sa ileer yàq sa yoonu tool te ndox Jami Gueye yow doo ko laal moo Jami Gueye yow doo ko laal fecc bu neex def may neex lool réeju neex lool musique bi dafay neex fecc ko ñii di foo ñii di ree fecc ko fecc bi nga jël def ko ci sama xol bi moo ma yóbbu fu ne dafa ñu ngi feccal lu may fecc Jami lu may fecc effectivement yéen ma fecc loo leen ba ngeen màgg ngeen bëgg ma fecc loo acca dem leen damay sànni kàddu Olof Njaay nee na kuy def lu baax di ko dëbb boo fayee doo rus Bayla Sarr waaw te bu la yàlla fayee rek nga am ndam kii dafa gore kii gor la kii jamonoy ndongoloo ba léegi kii dafa gëm li mu doon li ko booy seedal dëgg la fii kenn deful kenn dara waaye lu waay def sa bopp taba gore yow jàmbaar nga fàttalaa nee na ma sama baay yu baax gi dafa may defal lu rafet chaque année laayal kii tabaski bi moo ma solal defal ma lu ne si àdduna yàlla na ko fi yàlla bàyyi yow it nag yàlla na fi yàlla bàyyi yow sa xol dafa rafet maa ngi gis la gars yi seddal amal jàmm rek. xam nga la moo ma neex ci interview bi nga def nii pikinité la. waaw béy laa doomu Pikine dafa ñu ngi doomu Pikine Jami Gueye doomu Pikine doomu parcelle bi nekk nii suñu wet. ñu sant yàlla nag julli si yonent bi sant suñuy waajur ñoom dañoo baax rek ñoom ñii di seede ku ci nekk li nga may seede rek ci yow la nekk. ndax képp kuy wax sa mbaaxuwaay rek mbaax nga ci yow la nekk man mënuma dara meluma nenn waaye leen daal xam naa ko ci man mooy ñëpp jàmm laa leen yéene na ñëpp am jàmm ma am jàmm ñu ñëpp ñu bokk am jàmm rek xaj ci lépp ndax àdduna dara yàggut li nga wax léegi ci ndongoloo rek ku xool ndongoloo rek xam na dara yàggul ñun gis nañ lu ne lépp fi la ñu fekk riiru ndongoloo fii la ñu fekk te tey jeex na àdduna dara rek a ci am solo na ñun ñëpp dara rek ñaanante jàmm yéenante jàmm di ñaanalante jàmm yow nag dama lay sant di la gërëm ngay suñu raq li lay petit waxal léegi dëgg la c'est vrai xale bu am jom nga xale bu téye sa bopp nga xale bu réglé nga yow boo ko dama naan Jami Gueye du fecc kat waaw Jami kan nga may toppale ma kër mu tuuti ma mën a nga bëgg ma ko si xel ni mel ni ku may jox peewu la nii seetaay bee ko jàpp nga dañ koy sargal mbirum wala dafa ñu ngi mbirum du sa doom bàjjar sonal nga ko barki démb mbiru ñëwee laa ko see fekk ñu sàcc micro mu koy wër si soirée Waly bi muy wër ci biir ñi ñaan sama micro laa seet ma ne ko Jami Gueye ngay seet ndax Jami Gueye mooy micro mais ma ñëw tey nag ñi ngi sagal waa Tëngéej bu baax ndax woote ñu wuy si la dafa neex ñu wax waa Tëngéej ne leen ko wuy si ngeen di ngeen gis dëgg ndax ku déggu la di nga dégg doomu coon gi daa mer de daa mer de te boolewul dara ak wax nag bu ñëpp di wax mu féetewoo jëf gi rek béy laa loo wax xamala laa ko tuddee musique xale lamb xale football xale le chanteur du peuple ñun dañoo bàyyi suñu lépp ndax Waly barke alxuraanu karim
dem naa Gambie dem naa fépp maag Waly dañoo yàgg defal na ma lu ne nag kooku li ma ko jàppee ni ma xoolee Ndongo Lo loolu laa koy xoolee barki Seydina ma kooku jàmm rek lay am. billaahi wallaahi man maa koy seede ndax barki démb bi Thione Seck génnee àdduna. waaw daf laa woo ba nga ñëw. waaw mu ne la jëlal ñeenti nag yi yëpp. nga rey ko. waaw toj ko. waaw nga fees ko. rey ko toj ko def ko ay mbuus joxal ma ko Arma Ndiaye ak Tafa ñi ngi ñu dem saraxeel ma ko. yaa ko rey. billaahi toj ko ba mu yegg nga def ko ci ay mbuus pile de xaw ma ñaata mbuus la sax. barki alxuraan jox ma ñu duy ko ci oto Arma. ñeenti nag xabaan. ñeenti nag yoo xam ne ay xabaan lañu ay nag boo xam ne mën na 1 million 300 la rey saraxe ko yëkkati beneen nag jox ma ko barki alxuraanu waaw dëgg la yëkkati nag may la. billaahi wallaahi tallaahi. kon nag jëmmu jooju. Jamil nañ ko ñaanal rek. barki yonent bi. Jamil nañ ñaanal Waly. am na solo tubaarikàlla nañ ñaanal Waly ndax Tafa daa mel li duuf si nag bi xaju ci li tëri xol ngeen di waxee. Jamil waykat yi dañoo war a ñaanal Waly xam nga tax waykat yi war a may ñëw waay xam nga tax waykat yi war a ñaanal Waly parce que gis nga Papa Ndiaye Thiou ni mu defee ba ñu respecté feccikat noonu la Waly xeexe ba ñu ba respecté waykat bu ndaw bu ma saa ñëw ci seenu jàmbur du boof dañ koy puus Waly ñëw dindi loolu lépp léegi da ngay xale bu am 16 ans sax ku yaa ngi way te bu njëkk ba pour nga way foog nga am 30 ans. sa clavier nang kunjung kanjang ah moo tax ñu war a gërëm Waly. kon gërëm leen Waly gërëm leen waaw ba tey nag tubaarikàlla nee naa la Tëngéej moom boo fi duggee jàpp Bargny Géej mënoo fi dugg ba génte ne woon ba ngay sekk maa la wax loolu Birame de la Penda Bour kàcc kor dëgën baj gewel Tëngéej sëtu maam Kumba laa mundooy waaw loolu la yàlla dogal de waaw ñu ñëw sotle suñu waa ji rek maar ndax booy ñëw ci dëkk moom faaw nga jaar ci buntu bi
waaw te weer a ngi nii ndeysaan ñu ngi koy organiser di ko defaral ndax sunu rakk ju baax la jéeri ngoone it franchement parler xam nga donc ñun ñoo ko war a teeru dalal ko waaw moo waral ñu ñëw tey ma fekk fi Jami kañ ngay bàyyi sañse dama sañse ni yow magal kañ ngay bàyyi sañse yow waaw maa la wax loolu tafaangu noonu kañ ngay bàyyi sañse Jami nga bàyyi sañse Jami waa télé bi am na maanaa nag daa xew sax nag daa xew tel monsieur tel madame maa la wax loolu oh Jami mais magay tolluwaayu aar bi defante gi ci aar bi tolluwaayu showbiz bi noonu la baax na dóor mu daanu waaw gars yi problème bi yëpp ndeysaan fan sii la rek ñoom ñooy mal comprendre ku nekk ak fi nga far moo mel noonu mais na ko gars yi gérer bu positif ndax ku ne am na koo bëgg waaye nag ñi nga xam ne ñooy leaders yi ak producteurs yi nanu dal rek xam nga organiser ko tamit di informer fans yi que ne musiciens yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay producteurs yi ak promoteurs yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay fans yi bu loolu nekkee seen bopp rek coow du am ndax waykat yi moom wax dëgg yàlla moom amuñu problème wax dëgg yàlla. tey da ngay play bag mbal da ngay boobu. non tey fii am nay nen si est-ce que. dama toji say nen. tey dina bari nen. Kay ana Thiat Seck ana Alaaji Thiat Seck ana Alaaji Thiat Seck Seck Sala Toubé. waaye mais Jami Gueye. waaye maam naa rek maam Thierno. mais Jami da nga xew barki Serigne Bamba nag gars yi nañ nangoo ah yàlla na yàlla defal la jàmm. Serigne Medoune yow jàmm rek ngay bala man sa pire nangoo sëy nag yàlla na yàlla defal la jàmm ak doom yi barkel ci barke borom Touba mais dañu ñëw teew ndax jëriñoon lu mu tëgg rek dañ ciy nekk ndax amuñu ko lu jëriñoon amuñu lu dul ñun kon bu wooyee Waly muy suñu frère kon liñ ci def nii mooy yoon dañoo teew def suñu participation ba mu mat jàppale suñu frère ba mu neex buñ ñëwee bomb Waly ñëw doggali bu neexee yàlla noonu lay demee Jami. Thiat li nga nar a bombee fi lan la. non dañuy kii rek ma fi ma tax damaa xam nga damaa namm sa der. Jami xam nga bëgg naa la Serigne Medoune waaw Jami Gueye bala mañ sa nga do bala ma lamba man de bëgg naa la Jami ndeysaan Jami Gueye loo dëgër jooju la kaa bi demee tubaarikàlla mu mel na nag Samba Diarra Mbaye moom xam naa ne mi ngi yegg si ndax estafam dugg si nañ waaye dama fee gis nag Fatou Sarr mbokk yaayam Ndeye Yirim moom it tubaarikàlla xale yi nga xam ne gudduñ toll luñ lëmbalul baaxul topp man ndànk ma xool lu ñu war a joxe. ci lan nga ne. maa ngi nii Jami nga ànd sa doomu ndey. waaw sama doomu ndey ngi nii. Waly Ballago ngi nii. xam nga ne tey Tëngéej. ku ne la woon di nga yeewu. ku ne la woon di nga yeewu Jami. ku nelaw it bu concert bi jeexee di nga nelaw. foofoo toj. mais Jami kontaan rek li nga def rek laa kontaan te xam ne ku ànd ak Waly Ballago ku ne mooy loolu Tëngéej nag am nañ problème. feem yu bees woy yu bees danse yu bees ànd ak Jami Gueye rek mu bees. foofoo toj kele. Jami nan pare ndax tey décembre bi décembre stade la bu ñu jugee fii le 11 ñu ngi Saloum après Saloum 24 25 26 Gambia et Gambia get ready Waly Ballago Seck #1 from Senegal he's coming to Gambia get ready be ready we gonna be there 24 25 26 we love you peace and love. loolu ci nit man. Jamil man mi juddoo Kaolack nag waa Kaolack laa wax yegg xaar leen Waly Ballago Seck ak ay woy yu bees sàkk indil ko spécialement pour waa Kaolack. ñu dem. kii kala waay. Kodo la Kodo. affaire yi dafa mel ne xawoon na métti waaw affaire yi moom tey ala daw man nag Rufisque moom dañoo bëgg Waly te dafa nekk sama dëkk Rufisque mooy sama dëkk. fi laa juddoo fi laa màggee moo tax bu ñu xewlee dama war a mu rafet. gis naa loolu. kontaan naa. Masalen Thior. maa la gën a kontaan. waa kaay damaa gis kii mi ngi dafa sañse rafet par di fecc rek non bul daw salaamaaleykum. maaleykum salaam. nag dama laa gis nga sol rafet par di fecc rek xanaa kànge ju moo gën ci boobu. waaw kànge moo loxoom la. bandi la xam naa ko. waa gis nga. Alaaji police. jox ma loxo man bo. nu ma laal. Bad Berry. yaa ngi mën a solo nag. Pikine lañ dëkk. waaw ay Pikine moom xale Pikine doo mën a solo bu solo araam nga safara mais Jami dama la bëgg a poser benn question rek avant nga ma laaj dara yéen ñi nekk ci internet bi di xam lépp dem lépp bëgguma nit ñi di tëkkale Waly keneen
ku ci tëkkale dinaa la ñuus à part d'aujourd'hui fa la wax yem. wax ko xale yi ndax Sénégal àdduna impôt lañ bëgg. parce que bëgguma ñu réew bëgguma ñu yabaate ku ci tëkkale da waate keneen dinaa la ñuus xoolal lii Waly def lii te Waly wàccagul. yor oto mel ni oto bi Neymar dugg moom oto bi yor. parce que man maa ngi reporté mais xaw ma turu oto bi. oto bi mi ngi tudd piscine nager. mi ngi tudd piscine nager. keneen ku ci tëkkalee teg Waly rek yéen ñi kaay leen yéen ñi yor micro bi de kaay ma dimbali leen tuuti parce que bala maa énervé. mais man su ma taxawee doo énervé ma sarak ci. dama bëgg a leeral rek yéen ñi yor micro bi indi leen seen micro yëpp ma leeral leen pour apporter kenn dootuma laa yéen ci affaire Waly kaay leen tey laa leen bëgg a ñuus ba ngeen xam seen bopp. dégg leen micro ñuus ma bokk ma si. ku yor micro rek. man seen ñuus bokk képp ku yor non yow ku yor micro rek kon dama la ñuus saw dama lay mbéj waaw képp ku yor micro rek jami dinaa la ñuus tey. yéen ñëpp laay ñuus dama bëgg bu leen ma damay ngay poussé parce que ma nga dékk micro de. waaw bu ma lay dékk micro kon poussé waaw poussé léegi ah. da ngay wala ma ñuus rek da ngeen poussé. yow boo ma ñuusee boo paree dama lay nox. waaw man bu ma kenn laaj ci affaire Waly à part d'aujourd'hui sinon da ngay dem li ma metti mooy ay dulkat ngeen ay seytaane ngeen. police kan ngay dulkat. loolu dama leen non xaaral kan ak kan. képp kuy ci micro di ma. waaw kon ngeen dem rek yaa bokkoo ci waaw dama ne bu ma kenn tiimalati wax parce que Waly di chanteur du peuple man maay dof du peuple Waly di chanteur du peuple maa bëgg bu kenn tëkkale dëgg Waly keneen lii mu dem nii ci loo xam ne dañuy kaf rek mu fees di del dëkk bi di wàcc keneen ku yor micro di ma laaj affaire Waly ba xam ne di ko tëkkale keneen dinaa la ñu am naa droit boobu. mais xaaral booy digle sangaay da ngay sangu du doon olof Ndiaye wax. non man. xaaral da ngay tere saaga sax su nga tere nit ñi saaga bal saaga. non mais ñuus su saaga. loolu insulté la. waaw mais yow. waaw allez vas-y. mais kii waaw xam nga tey jii. 14 millions sénégalais ñoo lay seetaan. non seetaan rek parce que waxuma ñu seetaan. waaw déglu ma la ay kilifa dañ lay seetaan. kilifa yi samay papa dañ dama seetaan da nga ma seetaan kon doo seetaane li nga wax ni man convaincre ko man di convaincre ko pas am naa droit ne képp ku may tëkkaleeg Waly keneen ñaara ñu sama kenn du la tëkkaleeg Waly déedéet keneen kuy tëkkaleeg nit keneen Waly laa waaw d'accord dama taw woo ma ne ma heure ménage laa waaw parce que lu doon heure ménage parce que yow c'est normal nga sëy bu baax parce que da ngaa baax kenn doo la ñaanal heure ménage nan lay ñaanal gudd fan rek ak sëy bu neex kon boog heure sëy waaw police heure sëy waaw oui ma allez vas-y kay ngay takk jabar man dama gaaw daan takkaguma daanu Ibrahima
Waly